lu tax sëñ Tuubaa dajale lépp mooy yàlla sëñ Tuubaa la jël teg ci loxoom yëf yi na ko doxalal xam nga si maamul war a asilahi lu rëy la wax ko du yombul Sénégal boo ne sëñ Tuubaa mooy def nangam ñu ne bokkaale la ñoom dese na ñoo xam bokkaale shirk xamuñu luy bokkaale ñun bu ñu doon bokkaale danañ fi nekk di tabaxi juma tabaxi jàkk bu su ñuy nodd ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah dañu wéy ñun sunu sëriñ moo nu jàngal yàlla kenn la shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul haq huwa alladi lam ara gayruhu wala arahu hada wa nawala nahnu alladina la nalusu abada illa bi rabbina huna suma xada li nu wutaleeg ñoom nag ñun dañoo yorul diine financement ñun diine tour deret lan yor sunu sëriñ fi jëngu ñëpp ne fi mu dem liggéeyali rasulullahi tabbi fii Ndar 1895 wax ne hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad maa fi fekk ay sos ci bokkaale yàlla ak weddi yàlla ak i tuuma way weddi yi def ko ma saxal ko ci ne yàlla képpay buur loolu nag bu jamono soppi ko nga bëgg a jiite ngir ne imam nga wala nga def nangam bu la poussé ci nga jàpp ne da ngay attaqué sëriñ bi wala ñun sëriñ bi xamoo diine ndax diine bi muy jar bakkan ci 1895 julli léegi dee léegi ba génn léegi réew mi am kenn kabar di Cheikhul Khadim 45 minutes la julli te nafile la jàmmaarloog nasaraan bi ca Ndar dëggal boppam inil xadimu ay su uqimu ci jeewal la ko tàmbalee yoram ju dëgër jooju ku lu doon sëñ Tuubaa imam yi nga dégg yëpp kuñ ci jox convocation wala fii ci Rëbës doo booy wujji doo tala julli wala boo jullee ñaar rakk ayati kursi yu nga jàngale xat jaawakum wala fàllaxeeg naas ngir léemoo ko ngir bëgg a mucc sëñ Tuubaa nag Baqara lay jàng ak Al Imraan loola la muy wone mooy sëñ Tuubaa nañ xam position bi mu nekk ci moom rek nga mas a gis ay fetal yu ñuul ku ko wër la nga sànni seb der kabbar noonu yi jub si la na la jógal nu dem nga ne yàlla ma jox ndigalul naa toog nga xam ne xarajte fii sabti fii chahri rabihi doxa bi jay sasin wali jeewal ji te lay saradi sëñ Tuubaa bu ñu nettali woon parcours bi mu am fi mu jaar ci l'islam li ko diinee l'islam jaral nga xam ne fi mu jëlee l'islam ak fi mu ko yóbbu kenn du tudd l'islam te tuddoo sëñ Tuubaa kuy joxe misaal yi da nga ko delloo ci sëriñ Tuubaa nan xam ne baatu bokkaale kat war na seen koo xam ñoom li ñuy dafa yées mooy dañ ne yàlla mënul dara bu fekkee ne ñoom loolu la ñuy wax yàlla mënul dara ndax bu fekkee ne kii fu yor réew mi tey bu mënta dimbale nit ba laissez-passer président du ko signé laissez-passer président de la république du signé laissez-passer te ku joxe laissez-passer ñu bala nga dem ka ko def daa bokk ca nguur ga bu fekkee nag léegi ñun adduna ñee mën a am droit bu toll ni kun fal loola neex def yàlla moom yi xeejjam mënta fal kenn man dara ba kenn sëñ te ñaan yàlla nga xam ne léegi kenn sëñul na yàlla may ma diw falu may ma diw bañ a falu diw du falu may ma nangam am du am léegi bu yàlla mënta lu kon lu yàlla naan wa isa sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani kon kay bu mu waxati ku ma ñaan ma nangu ñoom nañuy déglu loolu te xam diine te bokk na ci min husni islamil mari tarkuhu ma la yaani ginnaaw yow sa maam dimut géej amub dëkk amub dayra kenn du takk sa bat di su lu siyaare du nuyoo saw sant gerte nga tubóo yu baax yeeg mbubb yi lu xat ngay sol sa mbaxana xamoo lu muy nuru defe nga ne diine mooy sikkin ak jàlla bi bu xat sa baay fan ko denc xamoo ko addiye du génne bàmmeelam du ko génne war ngaa nu dendaleeg sa bopp ki ni rang maamam di rang baayam di ko siyaare doon ko ne ñàkk nga teggin ba jàpp ne ku dee ak kun suul mënul dara loola yow yaa ko xalaat waaye noonu kenn yor moom xam nañ ne buñ ko wooyee mu wuy si ndax moom bu nu wooyee nu wujji ba léegi mi ngi fi sëñ Tuubaa dafa activé teew sëñ Tuubaa ku teew la yaa ko mënta gis nag ndax borom xol bu gumbaaraw borom gët yu féttagut moom ay gëtam mi ngi nag xaj oto ba di leer na mais chauffeur bee koy gisal ñoom nag seen i bët nee na xullu impôt yin arrêté lañ mënuñoo wax ñaari baat moo tax nan bàyyi sëñ bi du seen morom lii sëñ bi jëf ci diine wane ko ci melo l'islam a wax ne min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci liy rafetal diine nit génn ci la soo yoon nekkul comme neexoon doo doonu jullit am nañu gëm yàlla te yàlla moo ne laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy diine amatul forcé kuy bokkaale sa yoon newu ci yow fexeel ba gëm yàlla rek waaye kay bokkaale li muy bon yàlla di ko bañ xanaa yàlla moom wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yuminu ahadukum ataa yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsi kenn ci yéen gëm yàlla du mat ndare lim bëggal boppam da koy bëggal mbokkam waaye bëgg di jullit te yonent bi nee na saa yoo ne nit doob jullit doonatub jullit léegi nag seetal yow miy takk fiir nit koo doon ñoom dañoo déggul masalay diine yi wala lu xew wala yëngub réew mi leen jaaxal wala doole sëñ Tuubaa ji wala melawu rëy mii wala ñoom dañoo xamul ne sëñ Tuubaa mooy orienté nit ñi radatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaq wa niltu suuli mboolem ñi déwyee woon weddi yàlla jëm fe leen maa leen jubal sëñ Tuubaa moo ne uwahidullaha walastu ashraku shay'an bii hiina siwa yushraku fa yàlla kenn la di jar bakkan fa ñuy waxee yàlla kenn la fa mu doon jaree bakkan menn man képp maa fa joxe sa bakkan miix maa ngi ñoom ñii seen léegi 1895 kon sëñ Tuubaa doo nga doon dund ñun ñëpp suñu maam yi néewu fi ba tax suñu bi dem ci géej seeni maama ngi fi seeni nijaay ngi fi ku ci julli ci ab piscine amul
yonent bi julli ci géej amut malaaka mu julli ci géej amut ka may sëñ Tuubaa mu taxaw ci géej kabar allahu akbar julli rakaam dellu ca gaal ga te suuxul dëppul dawul ànd ak ñoom samaani yaxya jën ñu di ko fetal di ko posene te mënuluñ ko dara kooka la jubóol te kat na ngeen xam ne nit ma journaliste du tur kenn du ko judduwaale nit ñu di ko ngénte ne di journaliste déedéet kenn du ngénte nit ne directeur kenn du ngénte nit ne son excellence kenn du ngénte nit ne ministre kenn du ngénte nit ne tailleur da ngaa juddu di ko jàng ba jàng ba nga koy jàng soppi saw tur ñu la koy wooye sëñ Tuubaa daa xëy amuti tool sëñ Tuubaa du baykat ba nga naan cultivateur sëñ Tuubaa du sàmm ba nga ne sàmmkat la yorutub commerce yoruti magasin sëñ Tuubaa yàlla ak Rasulullaah lay bàggante mu ne su ko wooyee fu may yàlla foofu rek la nekk loolu mooy mbir mi da ngay xam max naa mi lu mu doon waaye nun xam na ne sëñ Tuubaa jëpp waxuñu ne mooy yàlla nun buñ ko doon waxit yow du la ñor ndax loolu doo ko xam mënoo ko dégg waaye li ngay dégg mooy biteel bu nekk la mu def loola lay xeeñ sëñ bi day yàlla kese ju jeex takk amul lu dul yàlla ah naajaaneel waaxidu bi daati wa fil wasfi wal fi'li bilaa mu xaw fi laa taxaf ju dégg ci alxuraan nag ab yonente lañ rëppatal tiitaa nga jàpp ko yàlla na ko dalal bul tiit sëñ bi nag nee na man nam mel ak nam toll laa jëflante ak moom laa taxaf bilaa mu xaw fi nag genn njàqare tiitaa nga daluma moo tax bu kenn lu yàlla mayutub yonente du ko may kenn loolu mooy yàlla mënut lépp loolu ku ko wax dàq nga inna allaha ala kulli shay'in qadir mere nit nag bu mu tax nga dajji sarti diine yi du ñuy yéefar nan bàyyi aaya yi yàlla wax yéefar yi ñu dina ko ñun ay jullit lañu yemunuñ ci di jullit plus lan ndax ay murit lañ non al muridu huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi laa yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwali wa afali mooy noonu ñoom jullit dong la ñun jullit plus loolu bu ma leen ko bëggee tekkil bu ñu yoree jasineer ñu yor jasineer ñoom ñu def simple nu 2000 noo leen gën a forle ndax nun fay nañ 100000 door a ñaw ñoom kon 12000 ak 12000 noo ko tolloole waaye 50000 lañ yor nun noo yor 150000 mooy jullit mooy murit plus nañ ko bàyyee xel gëm yàlla gëm sëñ bi looloo nu ko dal nañ bàyyi xel ci ñoom la ñuy def noo bokkale ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah lan leen rawee nag mooy noonu dañuy jullit plus gis nga jullit plus ni mu amee mooy murit plus noonu la amee mooy Cheikh Rafal mi tëj seen bopp yi rek nga xam ne xamuñu wet gun koy jaar jaaxle ci nag ndax ñoom jàpp nañ ne loolu mënutoon a am te kenn waru koo mën a amal te wërta mën a am yàlla mooy joxe nguur yàllaay xañee nguur loolu dëgg la Firawna moom de woote woon na ak rububu yi ana rabbukumul a'la ba ko yàllay labal kenn mënu ca dara léegi keneen ku woote leneen bàyyi ko ca waaye nun xam nañ ne nun sëñ Tuubaa moom ku mu bëgg yàlla fal la ndax moo ne chitu alladi chaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durun wala waaye yooyu yëpp waxoon naa bu yàgg ne yakub jàmbor ku ci sa biir daw da ngaa waane nit kaa ngi ràcc mbaxalam di mos di siicu nga gàddu soog setal wuti wanaagu nun nooy bokkaale woo wéyal ak sa yàlla kese rek ak sa financement te bàyyi nag suñu diine mënoonoo dëpp duñ bàyyi ndax kat bi nga nettali histoire réew mi ak lu ca mën a xew waroon nga caa tegaale fukki fan ak juróom-ñett yi ñuy màggal di safar fukk ak juróom-ñaar ku ko def jiitu woon ko amut fukk ak juróom-ñeent amut li des ci at mi yëpp wóoteeluñ ci kenn nag manifestation boo xam ne day jëm ci yàlla jaral la joxe sa bakkan sëñ Touba dong nga ko am manoon nan noo xëlantoo lu ne ba mu des diine moom kenn du na ko jaay suñu dëkk bii di Touba am na juróom benn fukki juma yu julli ajjuma am ñetti téeméeri jàkk benn juma ju ci Arabie Saoudite financé amut bu Koweït amut bu Xatar amut am naar financé wuñu yoruñu desi pétrole nekkaluñ fi kenn nun yàlla rek lañu fi nekkal ànd ak Serigne Touba di ko liggéeyal loolu nag kenn mës a gisit xëccub raay ngir defar juma sëñ ñoo ko fi mës a def Cheikh Moustapha 50 kilomètres mboolem koo fi dégg muy coow rang-rang ñu déggu ko ngir jàkk te xoola juma ji nun ba du diinee ñoree kenn daa xam kañ la am li leen naqari mooy yat wu rëy wi dal ci seen kaw mais le bienfait n'est jamais perdu inna allaha la yudi'u ajral muhsinin moo ne woon ca néeg ba ca Ndakaaru ca kaso ba rabbi yi xottu bi teel di ko jam yàlla fay ko ci 2019 jumaa ju ne seen raw yëpp sut leen looloo leen déranger te duñ ca julli ndax duñ doon imam yi kenn du leen ca fal ndax doyu ñun imam nañu seet li ñu war a lijjën ñi ñuy wax imam sart yi ndax mat na imam buy tux buy sàcc buy fen ami gel di njaaloo di tooñ di lebi bor yoodut fay léegi-léegi nga jël àlal jàmbur ñu fayal la ko ma yow noonu war a jiitee ci diine dag noo gën a jub loolooy imam alors de bu dee imam man maa nga ca naib yi maamun ye boog sax nekk ko ca ginnaaw sart la imam ay sart la day mel ni Cheikh Abdou Khadir Mbacké boo nee Allah ku bokk ci sàppe mucc koy jullee boo nee Allah ñu jéggal ku bokk ci sàppe si mucc imam noonu lay mel day jéem a mandu te mën a matale loolu mu la ñuy tudde imam waaye du imam joo xam ne weer wañ lay fay moo tax nga mat imam garde bu perte ku jàngi woon ñibbi seeg amoo foo jëm te adduna borom xam-xam ñett fi gën a sonn ci adduna ñett ku tabe te amoo xaalis da ngay sonn ndax joxe ngay bëgg te doo yor ñaar dërëm ku mën a tooñ te amoo doole ak borom xam-xam mamut barke da ngay xool Cheikh Bassirou Abdou Khadir toll ci ñeent fukki at yilif lu bari
fu mu jëm mataari dar ko ñu di ko rang di ko siyaare bëgg koo gis mu yor kàddu yoon wi yow nga yëlëng-yëlëng sa bàyyi bu xate sa tuboo ju gàtt képp sikkin bu réeg mbaxana mu weex mu collooral loolu dong nga yem ci àdduna bi soxol jeex nga magee ko fan yu bari sikkin bu sëq lool bi jaaw rax ci ba noppi Cheikh Bass di la yónni te boo ko tuddee ñu di la saaga looloo jeexal sa xol bu tàng loolu lay jur ci àdduna dalaa gën maam nag ndax maam ma jénguloon diine ji maamam képp a ne woon xaraj ci yowma sabti samina achar di xidmatil muxtaari fii chehri safar mu ne man sa maam bu ci bokkoon sa maam du ci bokk yow sa maam ci ñi daw la bokkoon mënu cee bokk mu naan sa maam bu ci bokkoon man ku ko waxal lii ma weddi ko déedéet sa maam bokku ci sa maam moom yàlla la weddi woon ndax bi 1895 en définitive 1895 la conquête du Sénégal était pratiquement achevée tout ce événement passé sous le ciel futur chef de Mouride Cheikh Ahmadou Khadim Rassoul ñëpp a daw xëpp la fi indi ñii na duut Sëñ Tuubaa dong na ko du fi amee loolu nag nañ ko bàyyi xel wax ko réew mi jàngal gone histoire réew mi te bàyyi werante yi ku fi ñëw di wax diine na léegi la gis ku nu dal xas nu barki démb dégg naa fa koy tagg mbëkk yu fay te xasoon na fi bu yàggul barki démb képp noonu lànk nan na ko fi bàyyee te bàyyi taggaate yi tey wax dëgg rek kuy taggal Sëñ Tuubaa doo ngay jàmbaar kenn deful dara ku mën a muñ Sëñ Tuubaa nag koo tagg xarisa la tax nga di ko wax ku mën a muñ Sëñ Tuubaa mii ak baaxam gii ak jëfam jii loo mën a wax ci nit xaalis ngay wut xaalis nag kum jaral jaay sa ngor doon wax lu gëm sëñ Mouhamed Sëñ Tuubaa amul morom jurut ko am morom Cheikh Moustapha moo ko ci raay bi moo fondement jumaa ji moo indi baayam keroog bi mu signé contrat ak Teleri dafa war sëñ Moustapha dem France tëdd Cheikh Moustapha signé contrat ak keneen Teleri ñibbi si porte plainte Cheikh Moustapha fii Kaolack keroog bi ñu woowee sëñ Moustapha tubaab yi dañ ko doon jéem a napp juge bi ne ko benn baat dong lañ la may da nga fay doo fay wala doo fay nga ne waaw da nga fay wala doo fay sëñ Moustapha na leen du ma fay tey du ma fay ëllëg njool Aminata ba mu génnee ñu ne ko mag ñu ne ko ay Mbakke fayal tubaab baaxut de ñoo jaxasoo woon ak sa baay Cheikh Moustapha na leen déedéet sama tànk bi bu ma ko riigoon benn tànk bi bu ma ko dijoon riig ko kama daan fal ma France gépp mënuñu ko yëngal te ñaar yëpp laa dij moo indi 39 40 ñoom ñoo xamul rek sëñ Fallu ñëw na télé li bu ko talee nañ woo kuuta bàyyi avocat sëñ Fallu yeggale affaire bi régler situation yi sëñ Blaat ñëw di gaynde gu mag gi ah doom jum jur xoolal ni mel gaa ñi di coow yëpp sëñ Fallu luñ koy waxal na am mu am du am du am waaye léegi na am mu am ku ko moom du yàlla moo gën a garaaw di na am mu am bu nee na taw mu daal di taw bu nee du taw du taw sëñ Fallu doomi sëñ Tuuba te doo ko weddi sa maam du ko weddi de ndax bari na ñoo xam ne bu nu amee doom sëñ Fallu tax looloo gën a garaaw moo leen ko ñaanal nu am ko si yéen maam mës sa man dara sëñ Fallu ñaan mu am yabnul xadimi la si yu doxaa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala dakaru sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tusor biha fikaru laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwari tasdaxiru aka neexoon nga mën koo mos ba xam ko dégg përi taxu faa dem xam nga përi mën nga koo jàng ba dégg përi xam lamp yaag dégg ñoom nant ak bordoog fu ne nga mën koo waxtaane mbedd ya autoroute ya leeraay ya mais demoo fa da nga faa demut yow lu ne waay mën na koo xam technique internet baa ngi nii suba mën ngaa xam nu Makka mel wër ko barabu yonent bi nga gis ko xool fépp gis ko waaye tawaafoo amoo ko aj loolu mooy lii leen dal mën a nett li muy musulu yàlla wala nga xool Cheikh Abdou Lahad Gaynde gi Cheikh Abdou Lahad da waxoon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëñ Tuubaa lañ koy def loolu kay nan weddi yooyu ah loolu lañ war a wax sëñ Saliou woo ngi nii moo fi mujj daara joo xam ne nii fukki junni ak ñaar ci dongay la xasaay ñoom kun defar amul ñi nga dégg ñëpp amuñu kun defar maanaam kenn nit kun defar amul amuñu daara tër bi ndax defaruwun amuñu kër dañuy luwee ma yow ñii li ñu xam ci ñoom di su ko wax ëpp nu wax sax defarun kenn amuñuy tool yoonu murit koo ci gën a xeeb jàpp ne tuuti na ci at ay hectare la yor di yaru nit di leen defar di leen yéegal ci yàlla ñuy mokkal alxuraan di bari xam-xam boo leen liggéey ak jaamu yàlla ak jom ku nu bëgg a yabi duñ ko nungu kat ndax lu fi réalisé nu na te nun kenn financé wun yoruñu eddub kenn suñuy jumaa nu na suñuy kër nu na kër sëñ Tuubaa yaa ngi fii wëral tabaxalu nu genn noo ko defal suñu bopp tabax suñuy kër suñu màggalit woowunu ku nu financé kenn ku nekk taab mele sa ganaar wuti gëléem di ko def ba noppi te màggal gu ñëw gën a neex ñëpp a jàpp ne ren jii di 2019 moo dàq 2018 te jowen yi di ñëw moo dàq ren jii li tax mu gën a neex gën a journée culturelle ca Paris 79 la amoon ren la toj ca septembre bi ñu ubbi jumaay Masalikul Jumaan màggal gi sës ci riir moomu la gaa yi mënta supporté rëg-rëg gi li muy bari bari déggoo ci sa maam déggoo ci sa baay sa nijaay bokku sa kenn koo def amul nga toog wéer ne yàgg-yàgg yéeral xalam xam na sa maam bi fi nekkee daa yaacaaral